asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. dafa mbokk mu doon sàkku ñu wax ci wàllu njëriñal dox ak tànk ndax loolu daa mel ni daa xewi ci jamono ji te fekk muy lu baax lool te lu bari njëriñ la ndax fu mu ne xeeti tawat yu bëree bëri ñi ko tawat nii ñi ci ñu ko yóbbee yëpp mooy toog bu yàgg bi ñàkk a dox waaye mag ñi biñ daan dox wér-gu-yaram gu mat sëkk lañ ko daan booleel dañoo amoon wér-gu-yaram lool te loolu li ci gën a bëri dox googu yaakaar naa ko geesu ci sa gannaaw xool say maam da nga gis ne nañ yore woon wér bokk na ci da leen dimbale woon mooy dox ba tey jii nag waaye léegi jamono ji comme toxalukaay yi ñuy toxal jëmm yi daa bari ba nga xam ne te li may bari nag dara lu ci dëpp wér-gu-yaram amut lu ne boo seetee lay cosaan yàlla bi may wàccee sunu maam aadama fii ci kaw suuf wàccee sayyidatuna Hawa wàccee fu sori benn war waay bu leen jokkale woon daanaka amul lu dul dox rek loolee mooy cosaan ba tey ci la wér-gu-yaram dëpp ci la mujj gi yeneen même arab yi nga xam ne liñ ci wàllu toxali ñi ci ëpp it gis nga ko waruwaay yooyu dañ ci daa teg seeni bagage jiital dox wala ñu jiitu di ñoo womat dem waaye booba tawat yu bare ci buñ daan dox amuñ ko léegi lañ commencé di ko gis moo tax dox googu lu bari njëriñ la ci wàllu yaram kon dañ ci lim yenn ci ay njëriñam yoo xam ne dina tax léegi ñi ko bàyyi woon it ñu commencé ko di ko def doonte bis bu ne wala semaine bu ne da nga sàkk ndax li ñu wax semaine bu ne nga sàkk ci ñetti yoon waaw bis ba del si sàkk ci ñetti yoon yoo xam ne da nga ci dox lu mat 30 minutes wala 1 heure de temps bis bu ne xëy na njëlbeen gi moom ci ñi jamono wi ñu toll nii du yomb waaye da ngay tàmbalee bis bu njëkk nga dox fukki minutes waaw boo toogee suba gannaaw suba sax nga dellu doxaat 20 minutes boo tëbalee bis gannaawaat suba sax nga doxaat 30 minutes loolu soo koy def da nga dem ba àgg ci 1 heure de temps yoo xam ne da nga ko mën a dox te du la wàññi dara boroom xam-xam yi wax nañ ne dox ak say tànk noonu rek lu bari njëriñ la ci wàllu xol ba ci wàllu pëma bi xeeti jàngoro ñuy jàmbat ci wàllu xol ci jafe-jafe ni deret ji dawee yépp lay dikkee te loolu sooy dox yëg nañ ne sa deret day daw ni mu war a dawee ba tax na su boobaa jafe-jafe yi nga xamante lay laal xol ngir loolu dañ ciy mucc ñiy dox gis nañ ne dañ ciy mucc boo gisee mag ñi daan dox ba tey ñoo man ñun ndaw ñi ba tey jafe-jafe wàllu pomo yi sëqat yeeg soj yeeg bronchite yeeg asma yeeg yeneen yëpp ñii dox bis bu ne 30 minutes loolu du leen yëpp suñ koy def ñoom loolu suñu borom lay ci dimbale ndax oxygène bi mooy ngelaw li fi mu war a yegg dana koy yegg ci seen cër yi ba tax na loolu dina leen dimbale ci lu bëree bëri yenn jafe-jafe yi duñ ko yëg baax na lool ci wàllu sadid yi fu mu ne gis nga ñun ñëpp koo tàmbalee gis mu ngi commencé jàmbat tànk yi métti tànk yu bañ yu mel noonu yëpp loxo tànk yi crampe te yooyu yëpp dara dafa ko lu may sadid yooyu di bañ te loolu sooy dox soo miinee sa bis bu ne nga dox ci lu toll noonu 30 minutes loolu dina la dimbale bu baax a baax ba jafe-jafe sadid yooyu doo ko am même ba ci ñàkk nelaw jafe-jafe nelaw yi ngay gis yëpp sadid yi koy def surtout guddi mu dox ab diggante tuuti ñëw wala su xëy suba teel mu dox lu toll noonu lu toll ci 30 minutes dikk boo suba yàlla mën na koy dimbale ba jafe-jafe yooyu mu daan am ci wàllu ñàkk nelaw yi yàlla mën na ko ci defal tawfeex ba mu saafara baax na lool moom dox boobu ak tànk ci wàllu miskili suux yi surtout biir bi ak tànk yi ba ci bassin bi foofu ñuy wax ndunkal waaw loolu mën na koy dimbale toujours ba yooyu jafe-jafe yi nga xamante ne day am ndax toujours nga yëg koy jàmbat te dara defu ko lu muy loolu kon su fekkee day dox yàlla mën na koy defal tawfeex ba diggante ba muy dox
mën na koy musal ci xeeti tawat yooyu ba ci wàllu ñi nga xam ne dañu am graisse gu bari seen biir yi yoore wala seen yeneen partie yi seen gannaaw rëy woowu ñu rëy yooyu yëpp suñuy dox bis bu ne ñu dox ci 30 minutes loolu wala semaine bu ne ñu def ñetti yoon yoo xam ne 30 minutes wala 1 heure de temps loolu mën na leen a dimbale ci lu bare mu lakk seen graisse ba yenn jafe-jafe yi ñu doon am ci wàllu biir yooyu di yoore wala yenn partie yi nga xam ne tey day rëy génn rëy goo xam ne du ko bëgg yàlla mën na koo dimbal ba defal ko tawfeex ba loolu dëñ bokk na ci yi nga xam ne li mu gën a mën a saafara ndax wax nañ ni yi nga xam ne da koy saafara ci loolu garab te mooy surtout tension bi yéeg nit ki suy dox yàlla mën na koy defal tawfeex ba tension bi di yéeg dox ba muy dox bis bu ne 30 minutes yàlla mën na koy defal tawfeex ba loolu dana wàññeeku ba même bu doon jël garab sax loolu mën na ko yóbbu ba garab yooyu mu bàyyi ko ngir loolu ndax su fekkee lu mel ni cholestérol graisse gu bon googu di fàtt yoonu deret yooyu wala deret ji moo daanu daw na mu war a day wala saddi yu mel noonu wala xeeti miskil yi jafe-jafe yooyu yëpp wala wenn yoon wi nga xam ne léegi ci la tiwo yi deret ji doon jaar yooyu yëpp nit ki buy dox dañuy dox normal dañuy fonctionner normal ni ñu war a doxee loolu nag su boobaa jafe-jafe wàllu deret yooyu yëpp day wàññeeku ci moom ba tax na su boobaa yàlla mën na koy defal tawfeex moom itam ba bu amoon tension bi yéeg loolu mën na koy wàññi lu bare kon bokk na ci yi nga xam ne tey mën naa dimbale ñi nga xam ne dañu am tension bi yéeg ñuy dox bis bu ne sàkk waxtu woo xam ne surtout suba teel gi wala diggante timis ak gee heure boobu mu di ko dox baax na ci lool baax na ba ci ñuy jàmbat ci wàllu sofe yuy métti waaw traumatisme may tànk yooyu di bañ waaw wala ñuy métti ba ci gannaaw guy métti digg luy métti yu mel noonu yëpp te dara dafa ko may toogaay yu yàgg yi dëjaay yu yàgg yooyu loolu su fekkee borom day dox bis bu ne mu dox lu ma 30 minutes li ma wax noonu te dox bu yem loolu suñu borom mën na koy defal tawfeex ba jafe-jafe yooyu mu doon am ci wàllu tànkam yooyu di métti surtout wóom yi sofe yooyu wala ndigg li yàlla mën na koy defal tawfeex ba crampe yooyu yëpp ay day dañ ba ci ñi nga xam ne tey suñ lekkee du rees te fu mu ne ñu ci bare ñun loolu la ñuy jàmbat ndax doo fi nga toog doo fi jóg daanaka da nga yoo xam ne fi ko añ fekk fi la ko reer di fekk fi la ko ndékki di fekk wala du génn doo dem fen loolu su boobaa jafe-jafe yu bare lay am ci wàllu lekk mu rees kon su boobaa su fekkee léegi day dox bis bu ne mu dox ci 30 minutes loolu mën na koy dimbale bu baax a baax ba jafe-jafe lekk mu rees yooyu loolu mën naa saafaraw seere yi te loolu su dañee seere yi dañ su dañee crampe yi nga xam ne moom la colon bi daan def ba tax du mën a yëngu-yëngu yi mu war a yëngu ba tax muy am ay gaz wala muy am métit wala su demee ci wanag wa sax dem loolu jafe ngelaw rek di génn yu mel noonu yooyu yëpp suy dox bis bu ne mu dox ci 30 minutes loolu su borom mën na koy defal tawfeex ba loolu day saafara ba ci wàllu noy yi sax ba ci wàllu noy yi ni war a noy ndax gis nga fu ni ñu bëree bëri ñu ngi jàmbat yoo xam ne ñàkk a noy ni ñu war a noyee moo ko def waaw ñenn ñi ci gémmiñ ba tax su boobaa da nga yëg jafe-jafe yu bëree bëri yu mooy def loolu suy dox bis bu ne mu dox ci 30 minutes yàlla mën na koy defal tawfeex ba jafe-jafe wàllu noy yooyu du ko am ba moom ni may gaawee da ngay soo xam ne ñuy noyee benn day gaaw loolu wala nga dégg ñu këxët loolu yëpp suy dox bis bu ne 30 minutes feebar yi def loolu yëpp yàlla da ko ci defal tawfeex ba loolu day saafara dana ko dimbali lool ci yenn xeeti li ma wax mititi gannaaw yooyu ak mititi ndigg yooyu mititi yax yooyu ndax xam ne dijaay bu yàgg bi moo koy def kooku suy dox yàlla mën na koy defal tawfeex ba dox boobu mën na saafara lu bare ci wàllu yaramam kon gis nga ko yooyu rek ak yeneen yu bare ba ci sax wax nañ nag rawatina sax ngay dox ak tànk naa nag yombatul waaw waaye bu doon dox ak tànk nen waaw dox ak tànk nen lu bari njëriñ la loo xam ne su koy def moom gis nga jafe-jafe yu bari da ngay koo xam ne mu day jàmbat tànk yi tàng lool wala yaram wuy tàng di lakk lool te loolu yëpp dara dafa ko mooy tànk yi laalul suuf waaye tànk yi nee nañ une heure de temps nga dox ko ci wala 30 minutes nga di ko dox bis bu ne sa tànk yi noonu ci suuf rek dina saafara xeetu yu bare même jafe-jafe wàllu gis-gis yi
parce que ñun ñëpp bët yi lëndëm lañuy jàmbat ak yaram way tàng bu jéggi dayo ba ci tànk yooyu tàng bu jéggi dayo googu ñooñu suñuy dox ci kaw suuf ak seen tànk yooyu nga xam ne soluñu dàll yàlla dana leen defal tawfiix ba jafe-jafe yu bare loola dina ko saafara kon gis nga ko yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne dox ak tànk am na ko ci njëriñ te loolu seere nañ ko gis nañ ko ci suñu mag fekkee lu bare loo xam ne gis nañ ko nga xam ne dañ naan dox dëkk gox ak gox ba ci réew ak réew te dara lu leen wàññoon amul loolu yokk kaaraange ak wér waaye nag su fekkee da nga koy dox it nag am na lay tegtal bul dem ba sonn na nga di ko def saa soo ko defee ba yëg ne mënatu la moom taxawal ndax bul ko jett rek bëgg cee def loo xam ne doo ko mën soo doxee it ab diir ba nga xam ne te 30 minutes yooyu dox nga ko nga yëg ne yaa ngi bëgg a sonn nit mën nga bàyyi li ma waxoon ci mu njëlbeen nga mën nga def njëkk 10 minutes bi ci tegu 20 minutes bi ci tegu 30 noonu ngay def wala ngay amee 60 minutes yoo xam ne da nga ko mën a dox nga bañ koy forcer loolu bokk na ci waxuñu ni nga topp mbedd mi dox it ngàbb sa téléphone ak sa wóog man teg ci sa lu ne nga ne ca déedéet ndax loolu su waay cër yi mën nga dem ba dikk te cër yi li ñu war a def duñ ko def da ngay yor say loxo te dox normal ni nit ki normal di doxee waaye waxuñu topp mbedd mi lonk sa téléphone di waxa ba dellusiwaat kooku da nga ko def ba noppi te doo ko yëg dul jëriñ dara ba ca tegu it waxuñ nga lekk rek def ko waaw li gën moom mooy suba teel nga def ko wala diggante timis ak gay waaye lekk ba suur dem di dox loolu dañ koy bañ comme ni ñu bañ a xiif lool it di ko def loolu dañ koy bañ kon yooyu bokk na ci yi nga xam ne tey soo koy def te bëgg mu jëriñ la da ngay moytu yooyu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu